asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci tiktok yi compte tiktok yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ci aljuma ji di leen wax aljumaa mubaarak di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen saa yu nekk comme ni ñu leen koy faral di leen ko defale may ay tegtal yoo xam ne yaakaar na dina yomb def te muy tegtal yu am njariñ benn yow wala ci sa njaboot wala bokk ci sa alal wala ci li la wër loolu nag moo tax tey ñu indi leen may leen benn tegtal ci lu jëm ci gàllaaju kër. xam nga ne doomu aadama bi lépp lum yor da ko war a aar wala lépp lum yor ci loxoom wala bokk ci li muy dund moo xam këram la moo xam njabootam la moo xam moom ci jëmmi boppam la sax ndax nit ki lu koy gàllankoor dafa yomb te bari te lum ciy gis lu néew a néew la moo tax rawatina lu dem ci wàllu kër nga xam ne ca ngay dëkk bëgg ca dëkkal sa njaboot bëgg ca dund xam ne lu baree bare mën na ca wàll si wala sax nga fekk ko fa wala sax nit di ko fa indi ngir ab safaan lii nag day tegtal boo xam ne bu am njariñ la ci ñaare kër koo ko def dana barkeel te dana aaru muy juróomi doomi paftan mooy doomi paftan yi mel ni bal boo ci amee juróom day fekk nag wut nga suufa xoronam wala ñu wutal la ko soo koy wut nga jënde ko dugub maanaam jàng faatiya sotti fa dugub soo tibb ca suuf sax bu ko defee da ngay ubbi doomu paftan bu nekk nga def ci biir suuf sax maanaam suufas xoronam daal di tëjaat ci juróomi doomi paftan yépp bu ko defee nag boo ñëwee ci kër gi wala sa pàkk koñ bu nekk nga suul fa benn doomu paftan ca digg ba benn muy juróom yi su ko defee nag su fekkee mën nga wut bant bu wen xam nga ne garabu wen lu lakk maanaam daay ba amoon ci àll bi wen moom yàlla da ko ciy musal loolu nag kiimaan la ne suñu boroom di def am na ci lenn ca ci rabam yi yoo xam ne duñ lakk am na ci lenn ci gàncax gi nga xam ne duñ lakk comme lu mel ni nguutuut fi mu ne tàggum nguutuut lu daay rëy fa la koy bàyyi loolu kiimaan suñ boroom la wen nag ci la bokk bu ko defee nag nga am ci bant bi nga jël sa mbubb lëmas ko ca bantu wen bi bu ko defee nga sol ko ca digg kër ga moom it gàllaaj la goo xam ne kenn du la mënal dara te ñaare kër ga loo dund dana la yomb incha allah nga seet bi na tegtal bi ma la jox nag dafa bokk ci tegtal yi mag ñi daan def ndax loo gis rek yàlla def na ca baatin def na ci njariñ loo xam ne du jeex danga cay xam leen rek day la ci ëpp lii bokk na daal ci mag ñi lañ daan def ci seen kër wala ci seeni barab ngir lu baree bari yomb leen ak it ngir aaru kon soo ko mënee def baax na buñ la ko mënee defalit
baax na waaye nga bàyyi xel ci ne bu fekkee nit dala koy defal ñaan moom lum tuuti tuuti dee koy weexal ndax bokk na ci liy tax mu am doole loolu la arab du tudde al bayaad. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey jii ngir baaxee leen ko muy gàllaaju kër ndax xam nga ne kër nañ ko war a sàmm ci zahir ni nga koy sàmme ci di ko toppatoo loo am jëf def ci ngir mu rafet ngir mu baax dëkkuwaaya set dëkkuwaaya baax di tabax di yëkkati ay étage ak di fa def matériel yu cher da nga xam ne noonu nga ko war a aaree ci wàllu baatin ba dara du ko war a mën a yàq wala dara du ci wala mën a wàll si loolu danga ko bàyyi xel bu baax a baax ndax alal loo sàmmut rek ci zahir mën naa xëy yàqu muy ci sa jëmm muy ci sa njaboot muy ci alal jow moomal sa bopp. kon mbokk yi ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci liy dundal chaîne bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.